mooy damaa bëgg ñu bàyyi xel benn mbir mooy dañ ne Moustapha Diakhaté moom wax yi wax ba daa génn jéggal man ma ne je suis pas d'accord ma ci loolu nañu waxante dëgg lu tax mooy ñun ñëpp xam nañ ni boroom xam-xam la ci wàllu àdduna ñoom jàng nañ ñu tuddee communication ñoom ñëpp dofuñu bu ñuy wax bu baax a baax dañuy xool li ñuy communiquer lan la ana waxtaan débat ci Adji Sarr ak digganteem ak Sonko ana lan la fi yaay yonent yàlla Muhammad di jël li ñu bëggoon mooy tontu nañ ci xam-xam bu baax ba ñu xam kan mooy yonent yàlla Muhammad waaye dañuy tontoo ci xel ñoom xel bi ñuy waxee wàllu philosophe mooy ana débat Adji Sarr ak Sonko lan lay def ci way jur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi wute lu bëree bëri bu ñu xëyee suba def seen i tuux ñu taxaw daal taxawaate leen jébbal nañu jéggal leen wallahi bu ñu delluwaatee xam ñu wax waaye la yàlla wax yuxaadi'uuna allaha walladina amanu wa ma yaxda'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun waaye gars yi duñ ci dara boo waxee ñu naan dañuy bëgg yonent yàlla Muhammad maa tey xëy nañ ci delluwaat ci ñu nekkoon léegi ana suñu constitution la ñu waxoon ma bi ñu wax daan ne ku laal constitution bi su boobaa am nga problème te ñun kenn ñu ne koo laal te yàlla waxoon ñu yéen seen constitution mu ngi yéen jullit yi mooy yàlla neewoon nañu lépp luy doxal lépp luy atte man yàlla def naa ko topp nañu te wóyee yi képp ku attee leneen lu dul lii wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul allahu akbar mooy képp ku atte wala lu dul yàlla na nga xam ab kiifar nga weddi nga yàlla te boo dee yàlla mbugal mais ñun tey jii ku wallaal tey jii kat suñu acte yi ki ñu wax ñu indi la musiba pourquoi tey jii ñuy tuddi ay kilifa télé yu mag yi pourquoi mën ñu def ay plateau invité ay borom xam-xam ñu dal ci kaw kii